dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Lambalok maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay ceer di la ziar di la masaw di ñaanal ñëpp di ñaanal Kandji waaw sama waay sama xarit waaw di ñaanal waa ETDR yëpp ñu am jàmm ndax ay boromi xam-xam lañ waaw. mais tey ñu ngi Alba Marley moo xewle open press digganteem ak Anaconda fan la toll ak noo gisee état wu Marley. non Marley ni mu entraîné nii baax na si pour Anaconda parce que Anaconda Marley ko pour boo fi yokkee da lay sonal il faut nga wàññi pour bëre moom wàññi na ba sonn mais nii la mën a jox mais nag bërekat la am mais bërekat lay fekk. mais bu ñu xoolee Marley daa mel dafa xaw a diis xaw a jël poids Anaconda daa bëgg a bëre ay jël ay duguru xoog yooyu noonu ay curug. non Marley oyof na gënoon dafay diis contre Mbaye Gouy Gui li mu wàññi bari na mais du nit ku tuuti moom luur la du nit ku tuuti dafa am nit ñoo xamante ne seen yax daa tuuti mais am na ñoo xamante ne seen yax daa tuutiwul Marley li mu wàññi bu ko yokkoon da du ñëw. tey ñëpp ñu ne combat bi risque la ci carrière am danger la ci carrière am ndax jógal ci ñaari défaite wala boog Anaconda jógal ci défaite mu jël ko bëgg a bëre ndax du nekk risque. combat risque bi ni mu toll si Modou Lo noonu la toll si Marley. combat risque bi. ni mu toll si Modou Lo noonu la toll si Marley pour nga dégg ma yow. kon Marley xam na lu koy xaar. waaw bu baax laaju ñu ko dem bëre ji ñëw lu am de dañ ko laaji dem indi ñëw. waaw mais laaju ñu ko bëre ji. far force. mu dugg ci kër am ci ndam duggaat ci kër ndax tamit doo xaw a métti si ñoom. waaw nga dugg si gétt lekk bay ñëwaat lekk bay. waaw. daa bëgg a lekkaat. maa la wax loolu. mais Lirou état bi lan la état bi. macha allah bul ma catu kaar. mais Lirou nag état yi nag wax dëgg yàlla macha allah. macha allah bul ma catu. góor si Ndiaye amul lii de. non. aywaay aywaay. ah non non. wuyu ma sa rek moo xewle muy Marley. waaw borom yaa ay ci luur. la 24 diggante ak Anaconda. incha allah di ko ñaanal yàlla may ko ndam seddu guy ndax daf ñoo ameel bor ameel ko waa Alba ameel ko Guédiawaye xoolal xale yi fii xoolal ni nu mel su ñàkkoon jom wala mu am nu mel
xale yi duñ mel nii duñ ko wuy seen nii kon ne am na fulla am na fayda di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy ndax mar la borom jom la te champion la te waa Alba géej daa am fu ko teg mu juumoon ci fi mu jóge woon mu xam loolu soo xoolee mar la mi an maa la mën nga xam ne ça fait deux di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy te bis bi da koo soxla. mais nag combat bi du xaw a nekk risque yu par rapport ak juróom jógee Anaconda tamit dugg biir këram am fa ndam. non du risque ndax fii lépp risque la yow micro bi ngay téye sa risque la Marley champion su nekkoon champion du ko jël ndax tey yaakaar na ne moo raw Anaconda ci làmb Marley li mu def làmb Anaconda defagu ko Marley su tourné di ko may chance lan la dafay wane sportif la te daa wóolu boppam te champion la donc ñaan rek yàlla may ko ndam sedd guy. bëri xale boo xam tamit bëri na curux bëri na carax yow da ngaa fàtte Marley ñaata champion ñaata ay ponkal yàgg dafay bëri ponkal te Marley de waaw ay curux rek ba ci Marley la dëpp. mais lii foo toll. pare naa xool ma. macha allah yàlla la yàlla may. merci. Gabar maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi siyaar bu baax. ci loo nekk sant kay. naka waar bi. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax. tey ñu ngi biir Guédiawaye Alba. seen rek moo xewle muy Marley jëm ci combat le 28 diggante ak Anaconda noonu ko préparé. waaw préparé nañ ko physiquement préparé nañ ko ci lépp préparé nañ ko li ci des nag moom dañuy ñaan yàlla may ñu ndam waaw fi mu nii moom yàlla nañu yàlla may ndam rek waaw loolu rek la ñuy ñaan instant bi. xam ngeen xale bi muy bëree wala. xam nañ ki ñuy bëree Anaconda xam nañ ko parce que dugg na fi waaw xam nañ ne am na qualité mais la qualité la fi fekk gis nga Marley lamb ji ba mu daj ñun ñëpp ay mbër lañ xamante nañ mais barki Seydina Mohamed laa la wax moo ci daax a bëre. tey ñëpp ñu ne combat bi est-ce que nekkul danger ci carrière am par rapport ak Marley bi ñu xamoon ci biir lamb ak xale bi mu jël. xam nga ñun ay bërekat lañ ba ñëpp ragal ñu mais Marley mooy mbër mi. waaw ñun ay bërekat lañ dañuy ñëw wane lamb wane bëre wane lépp yàlla dañu may ndam mais Marley mooy mbër mi mooy bërekat bi ñun ñooy mbër yi di mbëree ñun ñooy mbër yi di wane jëmu mbër di ñëw di wane foogu mbër mais bërekat bi Marley la barki Seydina Mohamed képp bu soobee yàlla di ngeen ci gis di ngeen ci xam dara. kon le 24 daal ndam li day ñëw Guédiawaye. bu soobee yàlla Anaconda lu mu laaj rek danañ ko ci def. day bëre day xeex. ci bëre ci xeex. bu dalee suñu kaw ñu daan ko. suñu dalee ci kawam daan ko. loolu kon mooy jeex na ko. bu soobee yàlla. kontaan naa ci yow. préparé nañ lépp. bu soobee yàlla incha allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique bu ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal